ba jëlee seen Tuubaa kon bu jébaloo ñëpp jébal nañ kon Cheikh Fall la ngi nii. génnuk àdduna Serigne Cheikh Jëmb Fall doon na loo xamante ne jural na tiis ak naqar askanug murit gi rawatina Baye Fall yi lee. ñun de suñu xol moo tooy bu mënuñ cee wax. kër gi mu dëkkoon ci diwaanu Mbàkke moom xalif général Baye Fall yi lee daanaka askan wi yëpp daal di daw jabali fa gannaaw ba ñu yéegee xew-xew gi lee ñenn ñi nag ngi daal di defal seen bopp dañuy mujj di sikkar. ñi ci des seen xol tooy ñuy daal di daanu yeeseek yu ni mel. fii nag daanaka kàddu yi benn la Serigne Cheikh Jëmb Fall nekkoon na koo xamante ne nitu yàlla la nekkoon taalibe Baye Fall goo xamante ne liggéey rek moom la daan def. dundam gi yëpp nag mu jeexal ko si liggéeyam moom Cheikh Ibrahima Fall nekkoon fi nag ku fi taxawaloon yoonu Baye Fall kër moom Cheikh Ibrahima Fall di jëfe ndigal yi ba noppi ku ñu ràññeele si yoon wi koo xam te ni ku suñu fàllu nawoon la si liggéey jumaa ji ba tuddee ko Cheikh Juma. ndax Baye Jëm moom dafa doonoon kenn ci ñun lool waaw li wétuwóor mooy ñun dañoo ñàkk waaw parce que ñun ak njabootam la noonu bokkoon suñu njabootam sësoog moom lool sax waaw waaye moom daal doy na waar lool ndax téeméeri at moom ko dund ku nekk moom wax dëgg yàlla day ñaan suñu borom mi yokkee leeram taas ñu si barkeem rek. mu amoon lu ëpp juróom-ñeent fukki at ak juróom Serigne Cheikh Jëmb Fall nekk njaboot ci Serigne Moustapha Fall ñu ngi ko denc nag daanaka ci benn waxtu ci fajar gile ci sëg yu baax yi ci teewaayu ki Serigne Cheikh Abdou Latif Serigne Fallou Abdou Khadre Serigne Fallou Fall bu Serigne Modou Aminta ak yenn ci taalibe yi yoo xamante ne fu ne la ñu bawoo ci diggante Touba ak Mbacké.